Adji Sarr tey wallahi alazim ba muy wax ji kenn saxalu ko lem kenn saxalu ko suukar da doon wax ak xaqulaayam taala te naa la wax maa am na yeneen audio yoo xam ne ci ay saraxu dinaa ko génne fan yi ñu dégg ko. ah kon am na yeneen audio kon am na yeneen audio yu des. manel billahi wallahi tallahi barke alquran karim man may wax ci moom di ko xamal dëgg muy wax bay saraxu pour bëgg maa gis sax pour bëgg a ñëw ba Kaolack pour fekk si ma foofu pour toogal te toog boobu ñu toogoon ñëwuñ ci lu dul pour corrompre ma woon. man maa ngi amee audio yooyu. man du ma wax loo xam ne du dëgg ci man. Adji Sarr li muy wax nii taxaw ci tribunal bi di ko wax nii. waaw parce que Adji Sarr nga ne yow foofu laay dëkk ak yow Adji Sarr ci tribunal bi Adji Sarr nee na audio yooyu mu doon def da doon fo. waaw parce que 14 morts moo am ci dossier bi wala plus de 18 morts mais Adji Sarr bi ñu ko laajee ci audio yooyu nee na audio yooyu da ko stratégie la woon rek. dama lay wax maas benn affaire. Adji Sarr yabuma man ñemewuma sax. baayam mi ko jur laa la wax ci boppam. frère am bi nga xam ne benn frère la am muy Famara Sarr. waa jooju di ko topp naan ay magam laa kii bokkuñ ci Adama ak Awa xamuñ ko. magi Adji Sarr ba léegi mu ngi topp ci man. wallahi lazim démb barkaati démb rek dégg naa ko Kaolack. kon ñoo Adji Sarr ñoom ci seen bopp seen dëkk yi nekk naa fa héros boo xam ne ci Île de Saloum. ku ma xamul demal nga laajte ma ci Île de Saloum. ñoom suñ ma gisee leneen la ñuy tal waaye taluñ sax di nangam ba Adji Sarr di ma yeb man di war a toog ak man naan dafay foofu Adji Sarr foofu de. Adji Sarr dama ko dikkee ci yàlla mu tiit mu ñëw ci wàllu sentiment. dem na ba sentiment yéen xam ngeen na feeñ na fa. parce que dafa dem ba mujj gi di wane ne daf maa bëgg. di nettali Adji Sarr da doon nettali li xew. Adji Sarr waxtaanul di foore da doon nettali li xew la nettali. seetaan naa ay wax yoo xam ne nee nañ damaa jël liste bi bindal Adji Sarr na ko liiraatal ci lii. mooy waa ji nekk seen TV te mu dëkk Diourbel. te xees ni chroniqueur boobu xaw ma nan la tuddati. te muy xoloog sëñ Saliou rek. absolument gis naa ko moo tax ma ne nit ñëpp di wax dama leen di seetaan ma gis ne murit saadix la ak nu muy waxee di waat ci yàlla te li muy nettali wallahi alazim aqsimu billah dara du ci dëgg. lii dafa jaar nii lii jaar ne kon am na ñoo xam ne dañoo nekk ci télé bi di liggéey ci suuf. di liggéeyal gouvernement bi di réeral peuple Sénégal bi. di oote ci kaw di wane ne ay gëm-gëm lañ am fekk gëmuñ dara.